ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaha Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine. Bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. moom de lii wolof di wax ni dige bor la nde budul woon loolu tey boo moytuwul ñu leb ko. Yàlla dafa àtte ñu amoon fi gan gu mag gu doon ñibbi ñu àndoon tabarakallahu gunge ko muy Cheikh Mouhamadul Bachir Taal di xalifa Cheikh Alxaaji Umarul Fuuti radiyallahu tabaraka wa taala anhu. Yàlla xam na ni ci mbedd mi lañu nekk nii di def ak yéen waxtaan wi. xam nañ ne suñu xaaree ba àgg kër ga dina xaw a guddi torop ñu ne nañu pullover rek def waxtaan wi tabaarakallah. yan nañu yàlla boole yombalal defaral ñu suñu zaahir defaral ñu suñu baatin. Ceerno Mouhamadul Bachir ku baax la góor gu baax la waaw góor gu baax a baax. ñun nag yàlla daf ko nattu ci ñun ñu gis rek bëgg ñu. xam nga ñun ni ñuy ñàkkee fayda ku yàlla nattu ba nga bëgg ñu rek tabarkal la. waaye nee ñu boo sàgganee loo sàggan fexeel ba benn bu yàlla xoolee sa xol gis ca waliyoom rekk mu def la waliyu, wala mu xool xolu waliyu gis la ca rekk mu def la waliyu. yal nañu yàlla booleel ñaar yëpp te def ñu dëgg-dëgg waliyu ñeel ko yaa rabbi. suñu bind tey mooy ñeenteelu atte ci atte yi sharia yi ko jóg taklif. al ahkam al sharciya al taklifiya tuddoon nañ ne juróom lañu: al waajibu wal mustahabu wal xaraamu wal makruhu wal jaizu. jàngoon nañu waajib ak ay xaajam ak lenn ci ay masailam. jàngoon nañu mustahab ak ay xaajam ak lenn ci ay masailam. démb jàngoon nañu xaraam ak ay xaajam ak lenn ci ay masailam. tey ñu bëgg a jàng ak yéen rakki xaraam mooy almakruh. almakruhu ci luga mooy almubgadu luñ bañ. ci istilaax ulamaa il fiqhi nag mooy maa naha anhu shaaricu laa ala wajhi l ilzaami bi tërki. mooy loo xam ne aji yoonal ji kii yàlla tere na ko waaye du terek waral ñu ba ko. du tere goo xam ne dafa waral bagi, ni ki lekk di sukkandiku
wala lekk lu mel ni soble wala laaj dem ci jàkka ja wala nelaw balaa gee wala waxtaan woo xam ne duut waxtaan wu am njëriñ gannaaw gee yooyu yëpp dafa dugg ci xeetu luñ sib ci sharia atteem nag mooy boo bàyyee liñ sib ngir ne yàlla bëggut ko danañ la ca fay yiw soo sàgganee ba def ko it kenn du la ca topp maanaam bàyyi ga ngir temmoo ndigalu yàlla dana bijji xiw waaye toggooga du bijji mbugal yuthaabu taarikuhum tithaalan wala yucaaqabu faaciluhu pour mu gën a leer ñu indi ci ay masala bu njëkk bi mooy buñ ne makruh mooy loo xam ne danañ yool ki ko bax ngir ndigal waaye duñ mbugal ki ko def léeg-léeg nag ñu gis baatu makruh ci texte yi te du firi makruh maanaam baatu bii ñuy wax makruh istilahan léeg-léeg alquran jëfandikoo ko wala sunna jëfandikoo ko wala lenn ci borom xam-xam yi jëfandikoo ko te fekk jubluwuñ ci luñ sib waaye xaraam lañ ci jublu loolu it lu mat a bàyyi xel la maanaam baatu makruh généralement mooy lu ñu sib waaye léeg-léeg mu ñëw nag te fekk lu xaraam lay firi ana lu ciy misaal nañ jàng suratul xujuraat laaya 2 buur ne wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyaana yàlla bañ loona leen kéeféer ak kàccoor ak mooy yàlla kurhu foofu xaraam la ak kéeféer dafa xaraam jëfi génn topp dafa xaraam mooy yàlla dafa xaraam ak bu ñu jàngee suratul Israa laaya 38 sama borom dana wax ne kullu dhalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruha baax na boo ne sayyi'atan baax na ñaari njàngin yëpp baax na yàlla dafay tudd ay yëf ba muy jeexal mu ne yi ma tudd yëpp ñaaw téef la wu suñ borom bañ makruh foofu firiwut luñ sip waaye lu xaraam lay firi wala tamshi fi l-ardi marahan innaka lan taxriqa al-arda wa lan tabluga al-jibaala tuulan kullu dhalika kaana sayyi'atan inda rabbika makruha réylu ci kaw suuf ak ya ko jiitu yëpp doo wax ne dañ ko sib karaahata tanzih waaye dafa xaraam gis nga niñ ko waxee sànq suñu ilimaan yu jiitu ya seenu càmm tax na lu bari dañ daan indi baatub cibeel ngir ragal la tudd baatub xaraam waaye fekk xaraam lañ ca jublu ngir seenu càmm ñu bari nag ci ñu mujj ñi bu ñëwee gis baatu karaaxa rek ñu ne Malik daf ko sib fekk jubluwul ca woon sibuk cibeel rek waaye dafa doon ragal a tudd baatu xaraam ndax noonu lañ meloon Imam Malik ku ragaloon wàllu iftaaw la muy fatwa
nee na ñu mel ni ñoom Seydina Uthman ak saxaaba yu mag yeeg ñoom Alqamatu ñu ragaloon lañ fatwa mu ne yéen nag dama gis ngeen ñeme ko. am na naka la tuddati góor ga maana saxaaba ye waaw ca Madina wax nañ ne daan nga fekk 200 saxaaba ci jàkka ji masala buñ indi ku nekk ci ñoom da koy jañ morom ko pour mu tontu ko. tey nag ku nekk yow yaa bëgg a wax ne yaa bari xam-xam yal nañu yàlla boole musal. imaam Ibnu Qayyim al-Jawziya tudd na njuumte googu di dal al mutaaxiroon ñi mujj ñi ci jaawale baatu karaaha foog ne mooy loo xam ne luñ sib la rek ci waxi mag ñi te fekk ne jubluwuñ ca loolu. tudd na ko ci téereem bu mag boobule I'laamul Muwaqqi'in. ñaareelu masala mi ci wàllu makruh mooy al ahnaafu waa kër Abu Hanifata makruh ñaari façon lañ ko déggee mooy makruh karahatan tanzihiyatan ak al makruhu karahatan tahrimiyatan. mu delluwaat ci suñ bindub démb ba loo xam ne dañ ko sip mu yore atteb luñ sip nii ñu ko naka la tuddati définir ak luñ sib goo xam ne ci bi xaraam la du sibuk sib rek ndax ñoom lépp luñ sib te mu am dalil qat'i mooy alquran la wala suna mutawaatara wala mutawaatira yépp baax na. bu fekkee alquran la wala muy xadis boo xam ne lim bu bëree ko solo ci niveau chaîne bi yépp buñ utiliser baatu makruh tamit lu xaraam lañ ci jublu. ni ki nga xamee ne baatu luñ tere niñ ko jàngee woon démb bu fekkee ne niveau boobu la am lu xaraam la. bu dee karaaha bi nag dafa nekk dalil, dafa am dalil zanni mooy dalil boo xam ne ko jug jortu la mooy ñu wax ci làmmiñu shari'u ni sib nañ muy sunna te fekk du sunna mutawaatara ñoom dañ koy jox catégorie sib bii nga xam ne mooy loo xam ne soo ko defee doo am bàkkaar waaye soo ko bàyyee ngir tem mu am tiyaabo. muy même définition bi ñu joxoon xaraam ñoom lu ñu xaraam bi dalilin qat'iyin ak lu ñu xaraamal bi dalilin qat'iyin ak lu ñu xaraamal bi dalilin zanniyin. ñetteelu masala mi ci makruh moo di makruh dafa am ay daraja. makruh bi ñu tudd tey ci istilaaxu nga xam ne boo ko bàyyee am tiyaabo soo ko defee am bàkkaar astaghfirullah soo ko defee doo am bàkkaar waaye soo ko bàyyee ngir topp yàlla am tiyaabo dañoo rawante dañoo gën a am dañoo ëppante daraja. dafa ci am boo xam ne moo nekk ci suufu boo gën a suufe ci darajaay cibel daanaka sibuñ ko ak loo xam ne moo nekk ca kaw darajaay sibel. misaal ci boo xam ne moo nekk ci kaw darajaay sibel moom la ñuy tuddee almutashabahaat wala almutashabihaat yi lënt. li ciy tegtal waxi yonentu sallallahu alayhi wa sallam ca saxiixu muslim xadiisu Nu'maan ibn Bashir yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne inna alxalaala bayyinun li dagan leer na naññ wa inna alxaraama bayyinun li xaraam leer na naññ wa baynahuma mushtabihaatun laa ya'lamuhunna wa baynahuma mushtabihaatun laa ya'lamuhunna kathiirun min annaas. seen diggante ñoom ñaar nag xalaal ak xaraam way lëntëng ci yoo xam ne li ëpp wala lu bari ci nit ñi xamuñ ko.
mu ne faman ittaqa shubuhaati istabra'a li diinihi wa irdihi ku teet sori yu lënt yooyu mu ne protégé na setal na diineem setal na deram wa man waqa'a fi shubuhaati ku dëgër bopp nag ba tabbi ci yu lënt yooyu waqa'a fil xaraam ala fokk dana tabbi ci lu xaraam wala lu gën a bëri dana tabbi ci lu xaraam mu joxe misaal mu ne karraa'i yar'a xawla alximaa yushiku an yarta'a fii kuy sàmm bàyyi ay xaram ñu nekk ci wetu toolub jàmbur domaine réservé wu jàmbur nee na bu moytuwul rekk xar yi danañ ci dugg ndax xar yi buñ seetee domaine réservé ba gis ñax ma gis gàncax ga gis nangam nga rekk duñ ko mën a muñ kuy sàmm gàtt daal bu bañee dugg ci toolu jàmbur na ko sori mu ne alaa wa inna li kulli malikin ximan buur bu ne am na domaine réservé alaa wa inna ximallahi maxaarimuhu ma ne domaine réservé wu yàlla mooy yi mu xaraamal alaa wa inna fi ljasadi mudghatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalb ma ne am na ci yaram lumb boo xam ne su jegee jëmm ji yëpp jag su yàqoo jëmm ji yëpp yàqu lumb boobu mooy xol li koy jagal mooy ne ci li baax wëttu lu bon lépp lu lënt nga nekk fa teg ko fa ni tege ndax boo ca duggee rek tabaarakallahu mën na laa yóbbu ci lu xaraam ñu ne loolu nag mooy daraja ji gën a kawe ci darajaay yiñ sib yi ndax moo nekk ci barrière xalaal ak xaraam ñeenteelu masala mi ci masailul karahati mooy almakruhu bil juz'i yaxrumu bil kulli lu ñu sib cib xaaj dafay xaraam ci lépp ana luy loolu mooy buñ ne nangam sib nañ ko it mënoo continuer di ko def soo continuer di ko def rek mu xaraam ni ko imam Shaatibi waxee ca almuwaafaqaat mu ne fa laysa lil abdi an yatamaada fi lmakruhaati bi xujjati annaha makruhatun jàmbi amul droit continuer du def luñ sib ngir rek ne lii luñ sib rek la mu ne wa inna tamaadiya fi dhalik xaraamun continuer ca loola luñ sib nga koy répété di ko répété waat mu ne lu xaraam la maanaam luñ xaraam ci xaaj luñ sib cib xaaj laa bëgg a wax dafay xaraam ci lépp sib nañ gaa nga def ko benn yoon ñaari yoon boo ko continuer di def rek mu xaraam ndax jaam bi amul droit doyodal yi sama borom sib ndax doyodal yooyu ba nuur ca moo lay yóbboo ci yi xaraam yu xaraam mooy yu mag yi te boo dajalee yu ndaw yu bari rek mu mag wax naa ca benn bayt ne laa taxqiran saghiratan yaa man asaa inna aljibaala asluha min alxasaa laa taxqiran saghiratan yaa man asaa bul xeeb mukk mooy ba ne lii lu ndaw la montagne boo gis ay doj yu ndaw lañ boole rek ba mu nekk montagne yal nañu yàlla boole musal ci mooy suñ borom subhaanahu wa taala juróomeelu masala mi te moom la ñuy mujjee ci masailul
makruh mooy ni nga xamee ne mustahab muqaddima la ci waajib makruh tamit muqaddima la ci xaraam maanaam yiñ sopp mooy lay taayal yi war foo fekk koo xam ne du sàgganee naafilay julli du sàgganee julli farata foo fekk koo xam ne du sàgganee naafilay koor du sàgganee weeru koor naka noonu tamit makruh mooy lay taayal lu xaraam foo fekk ku baaxoo di def yuñ sib lu ñu wax rek nga ne araamul dañ ko sib rek ci lu xaraam la jëm te bu koy répété sax moom ci boppam luñ sib ka dafay mujj nekk lu xaraam la dafay mujj nekk lu xaraam niñ ko leeralee léegi ci masala ñeenteel mi ñu ngi jéggalu ci qualité enregistrement bi di ñaan suñu borom mu boole ñu defaral suñu zaahir ak suñu baatin di gërëm encore suñu admin yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu te di ñu yokk jom yal na yàlla baaxalal ñu ci biir baaxalal ñu ci biti aar ñu ci biir aar ñu ci biti boole ñu ci xulafaa'u mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi dunya wal akhirati wa ma dhalika ala allahi bi azizin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh علي ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute Al Madina Travel Salum Jidda Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine